bés bu daanee Sa Thiès. ngan la waaye waa làmb nañu nangu ne moo dàq bëre depuis que làmb sosoo ba léegi nii c'est le meilleur lutteur. si toutefois il bat Sa Thiès. su mu ñëwee si Sa Thiès soo ma ko may ma daal. waaw Sa dafa am benn avantage ci combat bi. mooy su làmb waxoon dëgg nii. waaw mën naa ne Tapha Tine peut-être sax mooy gën a positionné pour bëri pour Modou Lo. dëgg la. c'est-à-dire amul concours est-ce que xam nga ne Sa Thiès daanagul VIP bu tax ñu wax. man VIP la daan. xanaa Reug Reug. Reug Reug bu mu koy jël Reug Reug dugg ci biir VIP ñu ngi nekkoon ci buntu VIP ñoom ñaar di xëcc. waaw si Reug Reug sax moo ko jiitu si VIP bëri ak kii. dëgg la. Bombardier. dëgg la te Sa Thiès day daan mais à chaque fois da ngay am ay lecture d'erreur xanaa xamoon ñoom ñaari combat yu ñu jógee ay erreur kese la. Modou Lo dafa daan Siteu ak ay erreur yu jeex. donc combat bi ci Pape Mbaye da ko tàpp naan ko saa yi nànk. Sa Thiès daan na Zarko. mais dóor na fa 7 coups. Modou Anta doon mbal la. donc foo def ay erreur yoo nga xamante ne bés bu ko defee Modou Lo. non combat pare. une erreur peut-être fatale une erreur peut-être porter préjudice. non c'est-à-dire man jàngat bi ma ci am. Modou Lo jàng na booy man déjà damay toog ma ne est-ce que gënul xam Sa Thiès ñu ko Sa Thiès xamee quoi. waaw moo daa am lecture de. maanaam apportu Balla Gaye par force day am mais bu Sa Thiès sukkandiku ci loolu kase. na andi yëfu boppam doyut non doyut. doyut de na def très attention à ce gars. dëgg la sëñ bi. na ko moytu bu baax.